yow kaay bi. dem leen ngeen toog. kaay bi. ayca noonu la demee. ana xeeru Fass. xeeru Fass. ana xeeru Fass yóbbu ko. xeeru Fass a ngi noonu. xeeru Fass a ngi ko. ana Modou Mbaye. xeeru Fass borom Diourbel. ana. ayca champion. Modou Mbaye. ayca Modou Mbaye a ngi noonu. waaw waaw. ayca noonu la demee. ayca waa taxawal nii rek. bisu le 16 yàggatul. saaga yàkkamtee xeex la. kaay nii rek. jege si nii. bisu le 16 moom yàggatul. ayca. xeeru ngoon ñu bàyyi la nga nuyoo. xeeru Fass. xeeru Fass. alhamdulilah bisimilah ina wala yàlla. jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. ginnaaw ma sant yàlla julli ci Seydina Mohamed. di sant samay ñaari waajur bu baax. di sant sama grand yee bu baax a baax a baax aw ma seen fay. xaadim laa si jiital. parce que Serigne Touba lu ma ne mu ne si. man ñëw ma milliardaire ndax moom. ñëw ma millionnaire ndax moom. dëgg la même bu dee dërëm la am sax da koy bokk ak moom. te loolu mooy gor. dëgg la ak sama gars yi ñoom Bas Mor. sëñ Modou. fils de Sengue billaay aw ma seen fay. ak waa koñ ba yëpp. ak waa Diourbel. xam nga aw ma seen fay ak sama waa dëkk Ndanga ak waa Koñe. bàyyiwuma kenn. kii daf maa xamul moo doon mu jël sama avance. xamu la. non non. ah. bu ko xam na li may wax bu baax. mais nag xamoo ko de man nag am. may sant sama ñaari waajur di sant di ñaanal sama papa yàlla bàyyi ko ba mu fekk. kii dafa bëri wax. non nee na da koo xamul. mais kii maa ngi moom ñoo taxaw nii kii lan laay doyee xam ko kii. kii lan la ma mën a ëppale est-ce que wóor na waaw. kii lan la ma mën a ëppale. kii maa ko dàq bëre fuuf. fuuf sax maa ko dàq bëre maa ko bu fit maa ko bu doole. ah day mbapat de. man dama mbapat ba doyal. dama mbapat ba doyal. kon jour si di ngeen bëre. waaw man dama mbapat jël nag jël lu ne. yow jëloo dara si mbapat defoo dara si mbapat. bàyyi leen bu ñu nee mbapat rek ngeen ne mbapat. man dama mbapat jël nag. dëgg laay waxee dëgg di ma dëgg. si man laa ko jëlee. bëre joof yor nangaan fu ne. yow da nga bëri wax quoi. foofu mënoo ma fa wax dara. joof yor simal jirnda. baasul baasaar mënoo ma fa wax dara. jëloo dara foofu laay nekk. da nga mbapat ba sonn jëloo dara. billaahi li ma jël jëloo maa la ëpp doole. li ma jël si lamb jëloo ko. laajal Bukar. sa su damay fekk si àll bi may combattre. waay jugel fii nga li ma jël jëloo ko xamoo dara. yow su ma la jàppee dama lay jaay doole su ma la jàppee dama lay daan. maa la mën maa la ëpp doole. maa la mën fuuf. yow ngay tapé. barki Serigne Bamba boo door bi soufflé. door bi yéexee bu yéexee laax yéen ñaar laay boole. yow doo am dërëm yow rek moo mën a rang Serigne Touba maa la mën. yow boo dalee sama maa la nekk yow paa nga yaa ngi nii di béjaaw kaw ma dóor la ba yow paa nga waay bu ñu sonal. Pala waa jéem ko jëfee yow bu jour paa nga mën maa la mën fuuf. jour bi jéem ko jëfee. yow say coach sax xam nañ ne maa la mën. war nañ ma ko baax woote leen kaay woote kaay taxaw nii ngeen woote. kaay taxaw nii ngeen woote. yow demal drapeau de l'État yow. nañ ko maye fii gratuit léegi gars ma duma la daan la yow. yow dama mën a duma yow. barki Serigne Bamba bu ñu gëwee ma def la lu métti. sa loxo bu mu jubee. c'est que kii dafa bëri wax. waaw woote kii dafa bëri wax. mais wax moom moo tax ñu dinaa la jaay doole dinaa la humilier. léegi waaw dem leen toog. waaw dem leen toog non dem leen toog non dem leen toog. dem leen toog non xam nga Bamba problème bi mooy lan. aussi foog ngeen respecté ñu. CNG bi bañ na foog ngeen respecté CNG bi waaw CNG bi nee na du ngeen woote. waaw CNG baa ngi doon yore seen kayit CNG baa ngi doon yore seen kayit dem leen ngeen toog.
parce que aussi foog ngeen respecté ñu respecté nit ñi respecté nit ñi foog ngeen respecté nit ñi bu ngeen a neexee foog ngeen respecté nit ñi te du ngeen buuxee du ngeen def dara. ay ta wooteel gaaw waaw ñun dafa am ñu ñuy jàppale dafa am ñu sonn si ñun di ba combat bi taxaw ba léegi nalawutuñu chaque jour ñu ngi daj lu nekk si ñun di sant monsieur le maire Pape Gueye di sant madame Margot Dia ak jëkkëram Baye Doudou grand Zal Ndir di sant Omar Bambara Omar Ndour Baba Ndiaye xam nga di sant grand Pape Diaw grand Laay grand Zé day sonn si ñun waaye su ma limee damay juum mais di sant ñëpp di woo ñëpp di woo nag sama mag bu ma bokkal ndey ak baay muy Zo Lion moom mbër la woon fii la nekkoon yàlla dimbali ko mu voyagé waaw moom mbër rek champion rek la bëgg ma def mi ngi daj lu nekk si man ma koy woo si combat bi mu ñëw taxaw si ma jàpp booy bi defal ko affaire si 1 minute. yàggatul kii dafa bëri wax rek le 16 yàggatul man maa la gën a dof fuuf barki Serigne Bamba maa la gën a dof li mu ñemee bëreel doo bëreeg ñoom maa la mën maa la bu doole ginnaaw ma sant yàlla julli ci Seydina Mohamed di santaat samay ñaari waajur bu baax di santaat Bamba bu baax a baax amu fayam Mor Bas sëñ Modou xam nga gaa yëpp aw ma seen fay xam nga di woo waa Jurbel bu baax kii laay wax Dame Diop jàppal si combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax bu baax a baax ndax ñun dañoo sonn te Jurbel lañ dëkk waaw chaque jour dañuy compétir yaa ngi dégg jàpp leen si bu baax a baax a baax a baax a baax waaw ak waa Jurbel yëpp Pa Modou Fall borom dëgg moo wóor jàpp si bu baax Malick Fall yéen ñëpp jàpp leen si waa Medina maa leen di woo booy ñu ngi waaj lu métti xam nga ñu jàppaat si bu baax a baax a baax ñëpp ku lim jum si coach Super Kayre maa ngi koy woowaat ndax chaque jour day sonn si ñun loolu ma koy daj si ñun di taal otoom duñu yóbbu fu ne ñuy entraîné te loolu yombul ayca jaajëf mais nag Bamba waaw mbër yi coow li yëpp yéen a ngi fi di xët-xëti nag waaw surtout loolu may leen tëggkat yi waaw ak woykat yi ah baax na ah quand même